asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mor ñu ngi lay dalal bu baax si daayira génération soppey Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu si njiital Serigne Djili Diaw Sam comme ni ma ko faral di waxee daayira bi moom daayira la daara la waaw daayira la daara la waaw njabootu sëñ Sam it ñu ngi ci tàmbalee ko ci xalifaam di sëñ maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye waaye tamit sëñ Ibrahima mi nga xam ne moo topp ci moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Mbaye ak jarbaatam bu ñuy wax sëñ maam Aline ngeen xamante bu baax ñu nekk say xarit nekk say wëllëre waaw ñoom ñëpp ñu ngi si biir daayira bi nag ki ko jiite mooy Baye Djili Diaw Sam nekk Espagne waaw ñun nag ñu ànd ak moom ci liggéey bi macha allah ay soppee sëñ Sam daal ñoo fi dajee comme niñ la ko waxee waaw ay murit a ngi fi ay tijaan a ngi fi waaw ñëpp a ngi ci daal ci daayira bi waaw xam nga sëñ Sam moom ñëpp a ko sopp waaw sëñ Sam moom ñëpp a ko sopp kon nag buñ ne soppee sëñ Sam moom amul xàjj ak seen waaw képp kuy soppee sëñ Sam rek yaa ngi ci biir daayira bi waaw kon ñu war a ànd tey waxtaanee si sunu soppee boobu di la ci dalal macha allah am na say vidéo yoo xam ne gis nañ ko ci 14 mars bi nga def ko muy am solo waaw waxtaan wi bu demee ba mën a jàppandi si doxu ak taxawaayu Serigne Mawa Diagne la moom la ñuy delluwaat lépp waaw moo ko dox émission bi bañ mën koo ànd ak yow kon sëñ Mawa yi ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax waaw di la wax ahlan wa sahlan marhaban bikum dalal ak jàmm ci sa groupe. yow it ñëpp xam nañ ni si soppee sëñ Sam yu mag yi nga bokk xam naa ci biir waxtaan bi incha allah dinañ ci ñëw gën see yaatal bu neexee yàlla ci témoignage yi bu ko defee mën ngaa dugg def présentation boo defee présentation ba pare nga dugg nag aborder thème bi ñu tàmbali liggéey bi incha allah xam naa buñ demee ba ci kanam ay côté 23h dinañ dugal ñaari jëwriñ ñu posé ku nekk ñaar jàpp ñetti laaj su ko defee ñu tijji antenne bi nag ñi nga xam ne bëgg nañ indi seen contribution wala indi yeneen laaj yoo xam ne amaana abordé wuñ ko woon ci biir waxtaan bi su ko defee ñu mën koo indi incha allah noonu lañ bëgg a tëralee waxtaan bi bu neexee yàlla di ñaan mbokk taalibe yëpp waa daayira bi yëpp ñu ànd teewlu waxtaan bi ndax njariñ kese lay doon incha allah waa kay jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd bi ñu nekk te muy shahru ramadan al mubarak weeru kooru barkeel bi ñaan yàlla ni ñu ci tabee ci bismillahi rahmaani rahim suñ borom defal ñu tawfiq ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin te lépp luñ ci jaamu yàlla nangul nu ko tam jéggal ñu ci it suñuy rëcc-rëcc yu njëkk ak yu mujj yuñ xam ak yuñ xam yu njëgu ak yu njëgu yëpp nañ ci yàlla defal ak njéggal ñu ngi leen di ziyaara sunu baay yi nekk ci biir groupe bi sunu kilifa yi fi nekk sunu nijaay yi buñ ak sunuy mag ak sunuy rakk ñooñu rekk fi nekk buñ ne sunu baay yi fi nekk maam Cheikh Mbaye ibnu Serigne Sam ak ay rakkam Serigne Sam Mbaye ibnu Serigne Cheikh Mbaye sunu mag la kon nag macha allah wala sunu rakk lay war a doon Serigne Sam Mbaye moom Serigne Cheikh Mbaye ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen ndokkeel tey sant ak bég lool ci boole gi ngeen boole ci liggéey bi may ñaan yàlla mu nangul ma ko te nangul leen yéen it seeni taxawaay mooy wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñaan yàlla mu defal ma ko ci kàddu yi ba yaakaar ji ngeen ci am yàlla defal na te lu kawe sunu njort ci jataay bi nga xam ne moom lañ war a seq ak yéen ki ko war a seq ak yéen nag sëñ Mor Mbaye la seen mbokkum taalibe
avant tout di seen mbokkum jullit waaye nag di seen mbokkum sopp nit ku baax ku yàlla baaxal te mbaax ga yemut ci moom waaye it mu def ko ci ay génération yu bari def ko ci ay mbooloo yu bari def ko ci ay millions yu bari ci ay sénégalais yàlla na ko yàlla fayal jëmm jooju moom lañu war a waxtaane incha allah. ok alhamdulilah kon de xam naa ne ñu tàmbalee rek ci baat boo xam ne moom daal nañu ko faral di wax lu bari te ñuy ñaan yàlla loola tàbbi ci sunu jataay bi mooy li mu daa wax ne inda wa dhikra salihina tanzilu rahma wala tanzilu rahmat buñ dee fàttaliku nit ku baax wala boog buñ dee fàttaliku nit ñu baax ñi yàlla day dotti ay waame yërmande kon ñoo ngi ñaan yàlla ci fàttaliku gi nga xam ne ñu ngi fàttaliku nit ku baaxe nii ni Sëriñ Sam Mbaye yàlla nu yàlla dottil ay waame yi njëggal dottil ñu ay waame yërmande ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy seq ak moom ñu ngi koy seq ak yéen ci ab jotaay di waxtaane it koo xam ne ku mat a waxtaane la di waxtaane nitu yàlla di waxtaane xejjub yàlla di waxtaane it nit ku am solo nit koo xam ne jaay na bokk ci nit ñi suñ borom di wax ci alquran inna allah ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna kon bakkanam alalam lenn lu ko fekke amul ndax bu ma nee bakkanam mooy jaay Sëñ Sam jaay na ab noflaayam ngir gindi jaami yàlla yi Sëriñ Sam jaay na darajaam ngir gindi ko jaami yàlla yi ndax ku ne xam na ne Sëñ Sam Mbaye maam Cheikh Ahmadul Kabir way juram li tax tàmbalee wuñ foofa nag jóg rek def directement ci waxtaane ko moom te bari na wàllu googu ñu bari ci nit ñi nag wax dëgg xam nañ ko te maam Cheikh it Sëñ Sam it ñi ko topp ñëpp wax dëgg yàlla yaakaar naa ñu ci bari ab judd boolewu leen ak moom kër maam Cheikh boolewu leen ak moom bu mu cofee la leen boole bari na sax tey jii ñu doon ay taalibeem jébbalu ci moom wala ñu jébbalu ci ay njabootam yim fi bàyyi ñoo xam ne ci cosaan bokkuñu woon ci kër maam Cheikh waaye Baye Sam lañu xam mu am fu mu leen jëlee am fu mu leen yóbbu maanaam mu am fu mu leen jëlee fu ñu nekkoon waaye nag yóbbu leen ci lu ko gën ñu sopp ko te bu ñu seetloo ca émission bee ñu mu defoon ci moom 14 avril doon naa wax ne bépp kilifa boo xam ne danga am mbooloo ma nga nëbb leen yàlla ba noppi di leen wan sa bopp waxtu wu ñu xamee yàlla dañ la fa bàyyi amul benn werante boo leen nëbbee sa bopp te wan leen yàlla nag bis bu ñu xamee yàlla bëgg la te loola ci la Baye Sam nekkoon mi nëbbu boppam nit ñi doon leen wan yàlla kon ñi ko sopp ñëpp ci wan gu leen doon wan yàlla ci lañ ko sopp loolaa tax nag duñ fi nekk di tàmbali di wax ni di way juróom ak di way juróom ndax ñi ko topp ñëpp nag dañ ko topp ngir xablul mahabba maanaam buumu cofeel goo xam ne moo leen boole moom boo xam ne ma nga tàmbalee ca azal kon loola mën nañoo tàmbalee rek ci ne wax dëgg yàlla jaay gum jaay bakkanam yàlla jaay noflaayam yàlla jaay alalam yàlla jaay darajaam yàlla jëndi ko lan muy gindi jaami yàlla yi xamal leen yàlla marale leen ak seen borom jokkale leen ak seen borom ba ñu nekk ay nit ñoo xam ne nit ñu jub lañu doon nit ñu texe lañu doon jëmm joo xam la liggéey na lu toll nii aw askanam loo xam ne nit yor na ay milliards te mënulu ko aw askanam li Baye Sam defal aw askanam defal ko réewam nit mën naa yore milliards te du ko defal réewam ndax li réew gën a soxlawoo du ay goudron yu ñuy tabax du ay forage yu ñuy tabax du ay hôpitaux waaye yooyu yëpp li ko war a jiitu mooy tabax nit te Baye Sam
ci tabax nit ci la ab liggéeyam jëmoon kon fa tabarakallah yàlla na ko yàlla fayal moo tax jëmm ju mel noonu de luñ ko sopp doyut jëmm ju mel noonu luñ ko jàpp doyut tam mat di waxtaane ndax kat wax dëgg yàlla danaa di faral di wax ne Sénégal kullu xisbin bi ma ladayhim farixoon maanaam kuréel bu ci nekk lañ bokk bëgg ca la ñuy wéttalante ca la ñuy ànd ca la ñuy bëggalante ndax fii nit day fo ba génn àdduna barki dem ci mujj benn musicien boo xam ne bi mu génnee àdduna wax dëgg yàlla réew mi yëpp dañoo taxaw di ko hommage ci plateau télévision yi ci site internet yi ci rajo yi un peu partout ñëpp dañoo taxaw di ko hommage ne dañoo dafa liggéey ab réewam kuy wax ci moom sax da ngay wax ne une grande perte dégg nga nit ku rëy dem na nit ku màgg dem na te ana ban réew la musique développé ana ban réew la tëgg ak fo ak caaxaan ak fecc développé barki démb bi fi ab footballeur jógee lu nekk waxal nañ ko maqaama mu nekk yëkkatil nañ ko daraja ju nekk yëkkatil nañ ko maqaama mu nekk takkal nañ ko te buñ li ñuy wax ne dafa liggéey réewam liggéey ba gën a rëy nga xam ne nee nañ defal na ko réewam boo laajoon kooku mënoon a laajit ci ñoom danaan la rek en 2001 wala 2002 bi Sénégal dajeek France 1-0 ba but ba moo ko dugaloon loolu lañ lay wax ne la liggéeyal na ko réew te teewul bi mu faatoo dañ ko hommagé yemuñ ca sax mais dañoo wut luñ ko màndargaale ci réew mi tudde ko ngir turam des fi ñu bañ di ko fàtte li may wax nag wax dëgg duma ko ragal a wax bu fekkee ne nag ñun dañuy toog fii waxtu woo xamee ne nit nekk na ci am po ba génn àdduna ñu di ko tudde ay yoon di leen tudde ay musée di leen dégg nga di leen sargal di wut ay yuñ leen màndargaal ngir ñu des fi te bu nitu yàlla génnee àdduna du ñu am ci moom soxla bu nitu yàlla faatoo du ñu am ci moom soxla te mu wóor na leen ne ñaar ñii muy kii ngay hommagé ak kii nga ñàkkal paal yemuñu boo leen màndaxee ndax kii dafa fo ba génn àdduna kii nag dafa nekkoon ci biir réewam doon liggéeyal aw askanam ci gindi nit ñi jubal leen teg leen ci siratal mustaqima citoyen yi mu jël leen def leen ñu nekk ay citoyen modèle loolu moo doon liggéeyu Baye Sam kooka nag bu fekkee ne jóge na fi te ba tey ci ba nëga ni macha allah amul lenn loo xam ne réew mi delloo na ko njukkal ngir wane ne kii kat nit ku màgg la ko xam ne liggéey na am réewam liggéey bu rëy soppe yi nga xam ne nag ñoom yëg nañ li mu leen defal ñoom nag dëgg-dëgg danañ am ñoom waru garu wax dëgg yàlla taxaw macha allah taxaw macha allah jàppale ko taxaw wane ko taxaw feeñal ko taxaw waxtaani mbiram waaye nag waxtaani ab liggéeyam ak coono yoo xam ne daana ko daj ci yoonu yàlla ngir gindi ay nitam kon loolu rek lañ ci doon ubbee loolu lañ ci doon ubbee su ko defee macha allah tabarakallah dañoo tudd jikko te ku ne jikko ne diine ndax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ne ko boroom xam-xam yi di faral di waxee dañuy wax ne mboolem yi nit di tedde te muy xam-xam mooy ab juddu ndax yooyu yëpp ay teraanga la yoo xam ne yàlla da koy jox ay jaam yi mu fonk muy xam-xam muy ab juddu muy ab taar yooyu yëpp kenn ku nekk xam na ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëppale woon ñëpp waaye yooyu yëpp it nit mën na ko am nit mën naa am xam-xam te du nekk nit ku baax du nekk nit ku tedd nit mën naa am ab juddu bu rafet te du nekk nit ku tedd nit mën naa am alal te du nekk nit ku tedd nit mën naa amub taar te du nekk nit ku tedd waaye duñ ne nit jikkoom dafa rafet ba noppi ñu ne du nit ku tedd déedéet waaw
maanaam sax nit ki nu mën a mel ci àdduna ci ab juddu bu suufee wala ak ñàkk alal wala ñàkk taar ci yooyu ma tudd wala ñàkk xam-xam bu jikko xasee rafet jikko ju rafet joojee yaa ci des yëpp daf koy mënt waaye bu sa jikko ñaawee yii boo ci loo ci am du feeñ moo tax yonent yàlla Muhammad bi ko suñ borom di tàggeewu ko woon nag dëgg-dëgg ci yooyu ma tudd lenn waaye daf ko tàggee ci jikko nee na ko mboole nit ñi yaa ci gën a kawe ay jikko yu rafet waxu ko rek ay jikko waaye xuluqin azim la ko xuluqin azim nag mooy jikko yu rafet nit ñëpp yaa ci gën a kawe jikko yu rafet te moom it loolu rek moo ko fi indi woon ndax moo waxal boppam ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañu maa yebal ngir bu ma ñëwee ma mottali jikko yu rafet yi jikko ji ci jiitu mooy sëriñ Saam tabe gi mu tabe woon ci darajaam te lu jafe la ndax nit mën naa tabe ci alal mën naa tabe ci moomeelam nit mën naa tabe ci taam nit mën naa tabe ci lu bari waaye nag li gën a jafe moom mooy tabe ci sa daraja te sëriñ Saam looloo ko daloon tabe ci darajaam lu ko dal ci yoonu yàlla rek tabe ci darajaam ma ko fe waaye nag dafa am kàddu goo xam ne daf ko daa faral di wax mu doon kàddu goo xam ne lu woyof na ci làmmiñ lool te woyof ci dégg waaye nag ak am solo ndeke te ñun ñii nga xam ne it wax dëgg yàlla ñu ngi ci waar wi ñu ngi door a xam njariñal ak maanaam ak rëyaayu kàddu googu nga xam ne sëñ Sam daana ko wax ci buñ ko mosaa di wax ne ko nit ñi teguñ la fenn te danaa ko faral di wax ci jataay yu bare bari Sénégal moom fonkuñ borom xam-xam xamuñ it gëdday borom xam-xam sëñ Sam boole ñaar boole bokk ci këru diine muy kër maam Cheikh Mbay woyu juróom wu góor di waliyu wu ñëpp xam nga amee mbooloo mënoon a toog ñu di la tëjee ko tijji ngay ubbi ay waxtu ku la bëgg a gis mu jafe ko di maanaam ku la soxla di ñaan audience niñ koy defee ci yeneen kilifa yi loolu lépp nga jël ko jaay ko sa digganteeg nit ñi doxale woo ci kenn lu nit woyof mbubb lu nit suufe daraja boo jógee soxla Baye Sam amul benn nit boo xam ne dana dox sa digganteeg moom ngir jafe la ko yow booy agsi rek daal di mën a jot ci moom wax sa soxla ndax noonu mu daa waxale boppam ne ñaar ñi ko fii soxla si muy ki nga xam ne dafa am masala mum soxla ci diineem ak koo xam ne dafa am aajoy àdduna jum ko soxlaa te ñaar ñi comme ci tëju rek dana ko diggaaleeg boroomam loolu ak neexoon mbokk yi kilifa yépp xam ko noonu kon nit la woon ko tabe ci darajaam li ko daal dal ci yoonu yàlla mooy li alquran wax wa uzu fi sabili dafa bokk ci manhaju ahlu tasawuf mooy nangoo loru ci yoonu yàlla sëriñ Sam ku nangoo woon loru ci yoonu yàlla la waxuma sax ñi koy woo di ko def loo ay conférence nga xam ne dañ ko jàppe benn simple conférencier bu ñëwee ci tànt yi wuy si nit ñoo xam ne ñoom ñoo ko woo du ñu xam gëddaam du ñu xam kii lim bàyyi ci mbooloo du ñu xam nitu yàlla gi mu doon du ñu xam wilaaya gi mu amee du ñu xam xam-xam bu rëy bi mu amee du ñu xam mbaax gi mu amee du ñu xam cellate gi mu amee du ñu xam yiw gi mu amee waaye dañuy traité sëñ Sam comme ni ñuy traité tous les conférenciers wax dëgg ñun ci waar wi la ñu nekk di ci dox waaye gis nañ li ci xew waaye sëñ Sam day ñëw ñu di ko traité ni ñuy traité conférenciers yëpp te sëñ Sam nag doomu aadama ju ko gën a nit ci àdduna amul parce que sëñ Sam li dajee ci moom mënta dajee ci nit ba noppi kooku di dof mënta nekk koo xam ne lu doomu aadama di jàng ci diine jàng nga ko macha allah lépp lu nit di jàng ci tubaab jàng nga ko lu diplôme yi nit di am ci arab am nga ko ci diplôme yi nit di am ci français am nga ko ci di làkk anglais làkk wu nekk nga di ko làkk loola mënta dajee ci doomu aadama ba noppi ak yeewadi ko di fa nekk sëñ Sam kenn gënu koo yeewu ci àdduna mbooleem traitement bu ko nit mos a traité sëriñ Sam xam na ko xam na traitement bi waaye nag lam doon defal yàlla ci jaam ñi daf ko jaraloon ñu traité ko de n'importe comment mu muñ ko ngir message su yàlla bi nga xam ne moom la amee mu fexe ba transmettre ko ci jaam yàlla yi waaw innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri hisab
li suñ borom di wax ne gaa ñi nga xam ne dañoo muñ ci yoonu yàlla dañoo muñ gis nga sax jaami yàlla yi bu ëllëgee buñ dee dugg àjjana yàlla ñu yàlla tabal àjjana ñun ñëpp suñ borom tabaaraka wa taala bu leen di tagg daf leen di tagg fa ne daf leen di tagg ci yéen jaami yàlla yi nga xam ne bi ngeen nekkee ci àdduna da ngeen doon muñ gu rafet ba tey jii ñu war leen a faya àjjana maa ngi leen di ndokkeel ci muñ gu rëy googee nga xam ne moom ngeen doon muñ kon muñ lu am solo la te muñ nag jenn doomu aadama ju ko ëppale woon Sëriñ Sam amul dana ñëw ci tànt bi fekk si ay mbooloo yoo xam ne ay gone rek lañ xamuñ ci àdduna lu bari dégg nga xamuñ gëddaam mu ñëw ñu di ko traité nañ ko bëgg traité ni ñuy traité conférencier yëpp mu muñ loola ngir mën a transmettre maanaam message su yàlla bi ci jaam ñi te cër bi ko nit ñi doon jox yëpp maanaam cër bi ñu ko doon xañ yëpp mi ngi ko doon xam mi ngi doon xam ne cër bii ñu koy jox kat wute nag bañ ko waroon a jox waaye nag joxe message su yàlla bi daf ko ko jaraloon loola moo tax bu ko nit ñi mosaane sëriñ bi de yow yaa ngi sonn ci waxtaan yi fu nekk nga di fa taxaw di defi conférence waaye nit ñi xamuñ sa gëdd joxuñ la cër bi ñu la war a jox jàppe wuñ ne nang ma war a jàpp nañ la war a jàppe te loola it ñëpp la naqari woon maanaam ñi ko xamoon ñëpp ñuy ay mbokkam ak ni Sëriñ Sam atte ne woon ci conférence yi lu ay xale tuuti bu ñëwee nag tànt ne ko dañ laa soxla barab sàngam mu ne leen ba da ngeen ko enregistré dëgg-dëgg loola moom bari na ay nit ñoo xam ne doxin woowee metti woon na ci ñoom waaye booba nag Sëriñ Sam moom day gis loo xam ne ñu bari gisuñu ko parce que nag visionnaire la xam nga borom basiira boo xam ne dangaa jaamu yàlla jaamu sa borom ba jege ko di xam ci yàlla loo xam ne nit ñi xamuñu ko léeg-léeg da nga dëgmal mbir moo xam ne mën naa metti ci ñi nga seqal àdduna ñëpp waaye nag macha allah day fekk yow nga xam fi nga jëm loolaa tax buñ ko mos a wax ne ko nit ñi fi ñu la teg nit ñi daal niñ la jàppee fi ñu la teg mu ne ni la nit ñi jàppee amul solo waaye ni la yàlla jàppee am solo te ni ko yàlla jàppee nag danaa di faral di wax ne mooy lii ñi ko yàlla jàppe mooy nii mooy nan mooy Sëriñ Sam li mu am ci àdduna dëgg-dëgg man de ci li ne ci suñu kanam ci histoire mosuma ko cee gis ginnaaw Sëriñ Sam ak léegi it wax dëgg yàlla gisaguma ko amee li mu am ci borom xam-xam bu mën a doon nag ndax jaamu yàlla boo xam ne danga fee nekk ba jógee fi nit ñi amuñ sago ci yow di jur ay doom di la tudde di la kereel ay daayira ci àdduna jëpp fenn fu ci nekk ñu di fa dajee ne Sëriñ Sam Mbaye la ñuy fàttaliku te ñii taxaw di la fàttaliku ak di dajee ci ay di la wutal ay daayira ñoom ñëpp c'est-à-dire 90% ba mosuñ laa teg bët say kaset la ñu dajeel mu gindi leen jubbanti leen teg leen ci siraatal mustaqima ñu dem ba am lanteeg seen borom ñu xam ne nag jëmm ji nga xam ne moo def lii ci ñoom ba lañ nekkoon démb ak bërki démb ñu bàyyi ko tegu ci siraatal mustaqima dem ba bëgg yàlla dem ba am lanteeg yàlla ñu xam ne nag jëmm ji leen defal lii yayoo nañu di ko sant waaw yayoo nañu di ko sant tax fu nekk ñu di ko fa sampal ay tànt ci biir réew mi ak bitti réew fu ne ci àdduna ñu ngi fay sampal Sëriñ Sam Mbaye ay tànt di ko fa fàttaliku di jur ay doom di ko tudde di ziyaar yi ay njabootam ñii di jóge ba bitti réew di romb ay xabru yu dul jeex ñii di jóge ba bitti réew romb ay xabru yu dul jeex na xabru Sëriñ Sam Mbaye la ñuy siyaare ji ñii nekk ci biir réew mi di def ay oto di luwe ay biis romb xabru yu dul jeex romb dëkk diine yu dul jeex jëm Louga ne dañuy siyaare ji xabru Sëriñ Sam Mbaye mbokk yi loola bu liggéey bi yàlla bu ñu nangu dong moo ko mën a maye te man day wax dëgg yàlla gisuma ci réew mi ak fudul réew mi loola ku ko yàlla may lii nii ma wax ku ko yàlla may ci réew mi wax dëgg yàlla gisuma ko te loolu nag mooy li may faral di wax rek waxtu wu nekk mu ne mooy ni ko yàlla def mooy lim la wax ne fi la nit ñi teg amul solo kon moom gisoon na ko de fi la nit ñi amul solo waaye fi la yàlla tega am solo fii la ko yàlla teg mooy génn àdduna ba noppi yàlla jël ko
tàbbal ko ci biir xoli ndaw yi man day dëgg-dëgg macha allah man ci sama jëmmi bopp ji rek bari na tey ji ay téeméeri nit yoo xam ne cër biñ ma jox ak fi ñu ma teg ak niñ ma jàppe te jenn jëmmi sëriñ Sam Mbaye jee tax xam guñ may xam ma di ci yëngu xam guñ ma xam may ab soppeem xam guñ ma xam may topp mbooram ak di xeeñtu ay yëfam ak di ko safoog di ko bégee di ko diglu tax na tey jii ay centaine de personnes ñi ngi may diglu ay centaine de personnes ma ànd ak man ay centaine de personnes ma jox seen nopp te jëmmi sëñ Sam a tax kon nag loola moom danaa di faral di wax ne nim def yàlla rek moo tax moom boo amee noo mel ci moom sax nit ñi def la noonu waaw boo amee ni noo mel ci sëñ Sam sax nit ñi jàppale ni sëñ Sam te loolu nag lam doon faral di wax rek ne fi la nit ñi teg amul solo waaye fi la yàlla teg am solo kon loola moom mooy mbir moom xam naa nag loola ixlaas rek moo ko may ixlaas ndax suñ borom amul soxla ci ay yëngu waaye ci lim am soxla mooy li nit ki di fas ci yëngu yi ndax conférence moom fi la ko sëñ Sam fekk nit ñi di defi conférence bi fi sëñ Sam jógee bàyyi na nit ñi ngi defi conférence waaye jeexitu sëñ Sam ci doomu aadama yi sëñ Sam rek ko am maanaam jeexitu waxi sëñ Sam ci doomu aadama yi sëñ Sam rek ko am bi fi sëñ Sam jógee jeexit ji fi bàyyiwaat loola sëñ Sam rek ko am nit ñi di defi ay woote di la ziyaare ji sëñ Sam rek ko am di jur doom di la tudde sëñ Sam rek ko am bu ñu gisee say njabootu sëñ Sam teqalikook seen sago sëñ Sam rek ko am loola nag ixlaas moo ko may moo tax jaamu bi yàlla bu mu mën a doon boo dee jëf dangaa war a xir ci sellal Cheikhul Xadim nee na waxris ala al ixlaasi wal ixfaai anil wara tumda la dal jazai nee na yow jaamu bi yàlla bi xëral ci sellal say jëf waxris la wax ala al ixlaasi waaye nag wal ixfaai nëbbu waaw te ku ne xam na ne sëriñ Sam Mbaye ñi ko jege woon ñëpp xamoon nañ ne ay sariiraam ay jëfam yu baaxam ku ne xam na ne daf ko doon nëbb ngir sellal sëriñ Tuubaa nag nee na xëral ci sellal waaye nag nga nëbb it say jëf yu baax te di ko seereel sa borom nee na loola lam lay jural mooy bu fekkee ne nëbb nga ko nit ñi lam lay jural mooy tum ndax la dal jësaay mooy bu ëllëgee boo demee ba nga xam ne daje nga ak yàlla bu la yàlla dee fay ga lëw fay ga rëy ndax fa jullu ma baana minhu fala yakthuru naf'uhu gadan if yustala jëpp-jëf joo xam ne ab jaam daf koy jëf nit ñi di tagg jëf ja di kañ jëf ja di bàkk jëf ja di waxtaane ay jaloore borom jëf ji nee na loola day jural jaam bi bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu koy fay ak payam fay ga néew waaw ndax jëf ja dañ koo gémmiñu ba jëf ja fooyooy dañ koo gémmiñu ba jëf ja fooyooy sëñ Sam nag macha allah loolu dalu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh maa ngi jéggulu de waa daayira bi gan gu nuyoo woon léegi ma doon ko yeewee daanaka nit ñi dañuy dugg fu génn def mu ngi ziar bu baax a baax gan gi laa doon yeewee rek maa ngi ziar bu baax incha allah ok bismillahi rahmaani rahim kon de macha allah ñu ngi woon ci waxtaan rek benn tomb ci mooy muñ gi nga xam ne Sëriñ Sam am na ko ci yoonu yàlla ba tax fa tabarakallah mu liggéey ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la liggéeyal yàlla nga xam ne muñ ay coono ak muñ ay metit ak muñ ay jafe-jafe ak tumuraanke yu ko ay nit daa teg la muñ ba liggéeyal yàlla liggéey bu toll nii te loola it bu ñu fàttali ko
yëmul sax nag ci nit ñi nga xam ne ñoo ko daa woo di ko def loo ay waxtaan waaye sëñ Sam dafa am na ko yàlla bindee muy day nit koo xam ne dafa am lu jafe waxtaankat yépp te yàlla baaxe woon ko ci barkeb nag woy juróom bu baax wa muy Cheikhul Kabir muy Sëriñ Sam yàlla dafa def xorom ci làmmiñam maanaam suñ borom dafa def xorom ci làmmiñam sëñ Sam bu kàddoom tàbbee ci sa nopp noo mën a mel ak koo mën a doon loo sori sori yàlla loo jege-jege seytaane loo nekk-nekk ci caaxaan xanaa nga bañ a diglu Sëriñ Sam waaye kàddu Sëriñ Sam fu mu tàbbee ci sa nopp ala kulli xaalin dana def jeexit ci sa biir xol loolu la ko yàlla defaloon ci kàddu ga maa ngi fàttaliku sama benn wëllëre boo xam ne ci Sëriñ Sam lañ xamante woon yàgg na lool li may wax ni jàpp naa ne ay 2001 2002 la ñuy waxtaan maag moom mu ne ma te fekk muy nit ku xër ci Sëriñ Sam bari ay kasetam lool booba nouvelle technologie melul nii mu mel booba kaseti audio yii moo amoon yenn son yi nga xam ne dañ koy def ci ay carte mémoire ak yi nga xam ne moo fi mujjoon sax ñu di ko tudde ay cassette CD yooyu nga xam ne day def ay dafa mën a def ay centaine de conférence yooyu macha allah yàlla dogal na Sëriñ Sam maanaam booba jamono boobu amul woon cassette audio yi ñoo amoon bu dee vidéo yi cassette audio vidéo yu mag yooyu nga xam ne moo nekkoon yu mag yaa mag a mag yooyu moo amoon ci jamono jooju ñuy waxtaan mu ne ma te boobu kat li mu yor ci ay cassette moom macha allah dafa bari lool parce que cassette bu bees bu mu gis dana ko jënd bu dee cassette la benn cassette bu ànd sax mu xam ne lii nekkul waxtaan bu complet dana ko jaral dugg ci marché bi di wër ba am waxtaan bu complet bis ñu waxtaan mu ne ma man de Sëriñ Sam sama benn wëllëre laa dendal marché place mu di ko teg bëccëg bu añee ba noppi diggante tusbaar bi takkusaan day teg Sëriñ Sam waaye bu ma ko jubee place am dégg mu teg Sëriñ Sam damay wàññiku ndax nee na li ma doon dégg daal dafa kàddu gi dafa diisoon ci man lool ndax moom dee day li muy wax dee dafa bari nee na daal benn bis laa ñëw ne ko man sa waay ji est-ce que yow li muy wax yaa ngi koy xam kii dafa bar de li muy wax dafa bar trop nee na mu ne ma nee na mu aal ma benn kaset ne ma da ngay dem boo demee ba sa kër nga tëdd rek yow teg ko ci sa wet teewlu ko waaye nee na bi ma ñëwee ba diglu benn kaset bi ba ma noppee damaa dem ne ko conférence bi laa soxla conférence su kaset bii nga ma joxoon nee na mu jox ma conférence ba ma diglu ko ca laa tàmbali nag bëccëg gu jot ma dem mu jox ma ab conférence ma ñëw diglu conférence bi delloo ko nee na ma mujj gi nag di mar Sëriñ Sam mar xonduñ mar wu jéggi dayoo nee na ma mujj léegi ne ko danga may jox kaset yi ma dem ci gaa yi ñu di ma sottil mujj gi nee na kaset yi mu am yëpp damaa dem sottili ko am ko ci sama place am ko en même temps am ko ci sama kër nga xam ne bu ma yendoo marché damay diglu bu ma demee sama place bu ma demee ci kër gi di diglu mu ne ma ci nii laa ci jote loolu nag mooy li muy firndeel mooy li ma doon wax ni Sëriñ Sam yàlla dafa def xorom ci kàddoom Sëriñ Sam noo mën a mel ci càggante xanaa nga bañ a diglu Sëriñ Sam waaye boo ko digloo rek bu kàddu gi di tàbbi ci sa nopp daal di def jeexit ci sa biir xol ala kulli xaalin mënta ñàkk da ngay daal di yëg loo xam ne yëgoo ko woon waaw moo tax macha allah ci kàddoom googu ci la defare nit ñu bari Sëriñ Sam bu daa ànd ak Sëriñ Murtada di dem biti réew di waxtaan yaakaar naa ne li may wax nii ñi nekk ci biir daara ji danañ ci mat seede ci kaw bu fekkee ne yaa ngi seetaan kaseti vidéo yu njëkk ya nga xam ne Sëriñ Sam daana ko defee biti réew moo xam Italie la moo xam France la moo xam Espagne la moo xam Amérique la dégg nga Sëriñ Sam conférencier bu mën a àndal ngeen bokk taabal yow da nga réer yow kay yow booy feeñ wala nit ñi di la diglu wala ñu di la xool wala ñu di la bàyyi xel yow day fekk Sëriñ Sam nekku fa
waaye yaag sëñ Saam ci taabal sëñ Saam di wax ngay wax loolu nit ñi mënuñ ko woon a diglu nit ñi mënuñ ko woon a diglu nit ñi dañoo bëgg kàddug sëñ Saam nit ñi dañuy mar kàddug sëñ Saam dañ koy xiif ba mënatuñoo diglu ku du sëriñ Saam bu ngeen bokkee taabal nit ñi ci boppam ñooy revendiquer ne nañ bàyyi sëñ Saam muy wax moodo yi ci boppam ñooy revendiquer ne nañ bàyyi sëñ Saam mu wax wallahi bu question amee ku bind sa laaj danga naan laaj bi sëñ Saam Mbay nga koy adressé na ma tontu parce que ci tontal sëriñ Saam ci ngay gën a yéege mbégte ci ngay gën a amee faham ci nga koy gën a dégg moo tax sëñ Saam ngay bëgg mu tontu la waaw sëñ Saam rek ngay bëgg mu tontu la loola nag mujj na ñu gis ne ku bind sa laaj rek sëñ Saam nga naan na ma tontu ku bind sa laaj sëñ Saam ba ci Cheikh Mourtada sax daa na ñëw teewee waxtaan yoo xam ne day ñëw toog ne nañ jox leen Saam mu wax waaw jox leen ko mu wax parce que xam na ne kàddug sëñ Saam ni mën a def ci jaami yàlla yi amul kàddu ko man ci àdduna xam naa nag nit ñi danañ ne ma dama fanatique waaye loolu man mooy sama yëg-yëg ci sëriñ Saam li kàddoom man ci ab jaam bariwul kàddu conférencier bu ko man moo tax macha allah bu ma saa teew ñëpp moom la ñuy jox seeni laaj Moodu it dañ daal revendiquer ne sëriñ Saam waxtaan Cheikh Mourtada it bu ma saa teew danaan jox leen Saam mu wax parce que xam ne waxam impact bi muy am ci nit ñi jeexit ji muy def ci ñoom mujj gi laaj yi dañuy wax ne léegi ki nga xam ne moo ne ci taabal ji di collecté laaj yi nga xam ne moom mooy collecté laaj yi di ko joxe day jël laaj yi adressé ko conférencier yi diw jël laaj yi adressé ko conférencier yi diw jël laaj yi door ko adressé sëñ Saam Mbay waaw ndax bu ko deful kenn duutu fa tontu laaj ndax ñiy bind ñëpp dañ naan seen laaj nañ sama laaj nañ ma ko joxe sëñ Saam mu tontu loola nag mujj na frustré ñi nga xam ne ñoom la daa bokkal di dem li may wax ni sëñ Maam Cheikh dana ci xam lu wóor sëñ Ibrahima Mbay moom dana ci xam lu wóor loola yóbbu woon na leen ba sëñ Saam buñ daa dem biti réew sax léeg-léeg am na ci nit ñoo xam ne daawuñ sawar muy ànd ci délégation yi waaw daawuñ sawar muy ànd ci délégation yi parce que foo ngeen bokki taabal yow da ngay nëbb bu sëñ Saam jógul yow du too feeñ kenn du wax say wax loolu nag taxoon na ay nit daanañ def ay yitte ci sëñ Saam bañ a ñëw am na ci yoon woo xam ne maanaa nëbbu nañ sëñ Saam ngir bañ mu fekke jataay ba bañu dem Ndakaaru sëñ Mourtada door a yëg ne sëñ Saam ñëwul mu ne day dem mu ne sëñ Saam day dem du dem bàyyi ko fi faw mu xaar ko musta nangoo dem bàyyi ko fi faw mu xaar ko léeg-léeg tey sëñ Saam war a dem amaat fii yeneen yitte yoo xam ne war na koo taxawee muy ay waxtaan wala fu mu joxe woon i kàddu mënu koo ñàkk def mu dem moom daal di jël ay première temps def waxtaan yi mu war a def daal di wàññi ko waat bàyyi fa gaa yi ñëw Sénégal waaye sëñ Mourtada moom musta xalaat dem bàyyi fi sëñ Saam loola nag juraloon na ko wax dëgg yàlla mujjoon na nit ñi mu doon àndal di dem di jëflanteeg ñoom jëflante yoo xam ne jëflante yu yéeme lay doon yoo xam ne mooy su ko tudd te lenn taxul kat lu dul ne moom kat nit ñi moom lañ gën a jox bopp léegi nag foofa man dama fiy def benn taxaw seetlu gis nga mbokk yi la yóbbu woon sëriñ Saam bitti réew wax dëgg yàlla dafa bokkul woon nag conférence yu bari la leen daa yóbbu bitti réew ndax sëriñ Saam dafa amee woon mission wu yàlla boo xam ne daf koo dondi ci ay mag ñi dondi ko ci yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi ndax yonent yàlla Muhammad suñ borom moo ne ko yaa ayyuhan nabiyyu daf koo interpellé directement yaa ayyuhan nabiyyu yàllaa ko yónni ba noppi wëlbati ko waat joxoñ ko ne ko yow yonente yàlla bi inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira dama laa yónni man yàlla ngir nga war a seede xeet wi ëllëg yowmal qiyaama mooy la lam doon wax ci suratu baqara wa jinaa bika ala haulaai shahidan dama laa yebal yow Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi ngir nga doon seede ci xeet wi ëllëg yowmal qiyaama nga xam ne da ngay dogal yàlla aw lay
mooy inna arsalnaka shahidan xeet bi yaa leen war a seede ëllëg waaye nag wa mubashiran wa nadira del xupp ñi mat a xupp tey bégal ñi mat a bégal xupp ñi war a xupp mooy ñi nga xam ne dañoo jaar ci yoonu seytaan waaye nga bégal ñi war a bégal mooy ñi nga xam ne dañoo jaar ci sa sunna wa daaxiyan ila allahi bi idnihi wa sirajan munira ngay woo nit ñi jëmi leen ci yàlla waaye nag nga di ko defee ci ndigalal yàlla da ko defee ci làmp boo xam ne làmp bu leer la làmp ba nag moo doon alquranul karim loola la yonent yàlla Muhammad yoroon muy ab mission mu doon ci woo jaami yàlla yi mission boobu ba mu fi jógee dafa am ay mag yu ko doon ku mel ni xaadimu rasul ku mel ni cheikhul kabir way juróom cheikh Serigne Touba maanaam Serigne Sambay mission boobee la doon nag ci mag yooyee waroon koo jottali jaami yàlla yi te it macha allah dafa yëgoon responsabilité moom Serigne Sam dafa yëgoon responsabilité ci jaami yàlla yi moo tax ma wax sànq ne la daa yóbbu Serigne Sam bitti réew dafa bokkul ak li daa yóbbu dafa bokkul ak yenn conférence yi la leen daa yóbbu bitti réew ndax bari na ku daa dem bitti réew ànd ak kilifa ga Cheikh Mourtada di defee ay waxtaan yoo xam ne maanaam akbar hamik maanaam la gën a rëy ci sa yitte mooy alal yoo fay collecté mën koo indaale boo ñëwee mën cee yeggale say projet Serigne Sam nag macha allah Serigne Sam nag moom wax dëgg yàlla daf doon dem rek ngir gindi jaami yàlla yi te xam nga suñ borom moom xol yi kenn ku ci nekk it say démarche li nga ci yéene sa borom moo la ko gën a xam kon nag cër bi ko yàlla joxoon ci xoli jaam ñi suñ borom a taxoon suñ borom a xam la taxoon mu jox ko ndax dafa xamoon li tax sëñ Sam jóg fa tabarakallah loolu nag liñ ci war a jàngate rek mooy ixlaas maanaam góorgóorlu ci sellal sëriñ Sam kum raw ci sellal lal rawe li may wax ni njabootam yi nekk ci biir panel bi danañ ko mën a seede xam nga bari na conférencier boo xam ne bu ngeen waxtaanee ba déggoo bala moo seq benn jéego di la fekk fa nga nekk ngir defal la conférence danañ la jox numéro comptam la nga ko war a fay nga boo dugalul lépp it genn wàll ga li nga ko war a fay ci conférence bi boo dugalul lépp it nga dugal genn wàll ga li may wax nii ñu bari xam nañ ko boole ceeg boo ñëwee ci taabal ji am nga say niti bopp ñoo xam ne ñoo lay laajal ci kaw taabal ja luñ la war a jox moo tax sëñ Sam bokkut ak kenn mbokk yi kenn du sëñ Sam amul kenn kuñ ko war a tëkkalil am nga say niti bopp ñoo xam ne ñoo la war a laajal ci kaw taabal ji te loolu bokkut ak li nga war a li nga xam ne moom ngay fayu ñi lay waxtaanal danañ la jox mocc bi nga door leen a jàppal bis mu des mocc bi ci des te moo ne Serigne Sam day xaalis bu ñuy teg ci kaw yi taabal dong mos naa ànd ak nit mu jël xaalis ba def ko ci kaalaam Serigne Sam di abbu lum jënde gaaswal kooka ne ko lu ko mën a jënd ngi fi ba mu yégee ne lañu defoon ca kaw taabal ja loola la jël keroog jëmmu joojee Serigne Sam dafa tàkk mer ci kawam alal joojee mu dajale Serigne Sam teg ko bët loxoom laalu ko kon moom missionnaire la boo xam ne dafa xamoon li ko tax a jóg dëgg-dëgg nag kon buñ demee ba yàlla fayee ko xoli jaam ñi ñu sopp ko cofeel gii ñu ko sopp bëgg ko mbëggeel gii ñu ko bëgg jox ko cër bii ñu ko jox te ba ilaa yawmi diini du dañ incha allah ba ilaa yawmi diini ndax li feek addunaa ngi fi am kàddug Serigne Sam di fi des di gindi jaami yàlla yi di leen jubbanti man li ma xam fii ci ay ndaw yoo xam ne dañuy def ci délégation di ñëw fii di ma siyaar si fii ci daara ji ay ndaw yu dëkk ci dëkk bi xaw ma nu ñu toll ak ba ci quartier bii ma nekk li fi nekk ci ay ndaw xam nga Serigne Sam bi mu fi jógee léegi ça fait 23 ans maintenant
te ay ndawi 17 ans 18 ans 16 ans ngay gis ñuy dajoo def ay mbooloo di ñëw di ma seet si di ñëw ne waxtaanal ñu ci sëñ Sam di ñëw ne dañ may siyaar si ngir jëmmi sëriñ Sam mais ndaw yooyu wax dëgg yàlla ku ne xam na ne jege wu ñëw fekkanteeg sëriñ Sam jege wu ñëw fekkanteeg sëriñ Sam ñoom dañoo ñëw rek dox ba fakkas saloo kaseti sëriñ Sam mu gindi leen génn leen ci lu bari yóbbu leen ci martaba bu kawe ba kuñ dégg ne yaa ngi yëngu ci sëñ Sam rek ñu def la soppe loola nag dama ne ba addunay tukki du fi jóg ndax li fii addunaa ngi dox kàddug sëriñ Sam di fi des di gindi ay génération di jubbante ay génération di teg ci siraatal mustaqim ay génération te li fii loola di am nag nit ñi cofeel gi ñu am ci sëriñ Sam ñuy continuer di ko am kon daal jëmm ji yàlla na ko yàlla fayal géej nag moom tànk daf ko jeexalut wax dëgg yàlla ku ñëwoon géej a ngi nii tànk ko ñu fay la temps danga fa taxaw di tànk ba sa dund jeex nga faatu te fa ngay bàyyi géej ga sëriñ Sam nag géej la xam naa nag danaa jégglu mbokk yi bu baax a baax bu fekkee ne lenn li mën nañ koo mottale ci ay laaj fa tabarakallah ndax loolu it mooy gën a ëpp solo sax ndax sëñ Sam daana def ñaare bu ñëwee ci conférence bi day wax rek ne man li teew ci sama xel rek laa fi wax su ko defee bu noppee ndax day wax ne ay grande ligne rek laay def su ko defee bu ma noppee ca loola nga xam ne benn exposé bu ndaw lay doon la koy sottal nag la koy jàllale mooy bu fekkee ne am nay question moo tax moom boo gisee sëñ Sam ci ay laaj ci la gënoon a sawar macha allah kon nag wax dëgg yàlla am nañ tuuti nag ak xat ak ay yitte yu xaw a bari ak programme yu saturé ba tax na wax dëgg yàlla dañ cee waroon a toog teewlu li ñuy wax ni teewlu ko bind def ko ay niqaat def ko ay tomb su ko defee ñu xam fu ñu tàmbalee xam fu ñu yem xamit yan lañ war a waxtaane waaye maal asaf yàlla dugul ñu am teewlu man caa bind dara moo tax dañuy wax rek li nga xam ne moom lañ yëg mu ne ci sunu xol su ko defee ñu waxtaane ko waaye ñu xam ne daal sëriñ Sam misaal la moo xam ne yàlla daf ñu ko jox ndax li ma doon wax sànq ci jikko nga xam ne daf ko doon muñ ci àdduna xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day jëmm joo xam ne yonent yàlla Muhammad day jëmm joo xam ne suñ borom daf doon jàngale àdduna ci moom rasulullahi suñ borom daf doon jàngale àdduna ci moom moo tax bépp problème bu doomu aadama war a jànkonteel ci dundam bépp jafe-jafe bu doomu aadama war a jànkonteel ci dundam bépp coono bu doomu aadama war a jànkonteel ci dundam yonent yàlla Muhammad dafa jànkonteeg problème yooyee jànkonteeg métti yooyee ak coono yooyee benn bu ci nekk mu wutal ko problème bu ci nekk mu wutal ko solution boo xam ne moo koy résoudre ngir lan moom dafa nekk uswa xasana ndax suñu borom moo ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana defal naa leen yonente yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi mu nekk benn référence ci yéen jullit ñi moo tax mu ne wa ma aataakumu rasulu faquduhu suñ borom settiwul de néewul bu leen waxee nangam ak nangam déedéet dane wa ma aataakumu rasulu lépp lum leen indil jël leen ndax fi man la bàyyi koo te man li bàyyi koo fi man lépp a jag moo tax mu ne wa ma aataakumu rasulu faquduhu waaye nag wa ma nahaakum anhu fantahu lu mu leen tere bàyyi leen te xam ne man maa ko tere man yàlla te lu ma leen tere rek seen loro ci nekk kon yonent yàlla Muhammad dafa nekkoon benn misaal boo xam ne dafa waroon a résoudre problème yi àdduna yëpp moo tax problème yëpp suñu borom jaare ko ci moom te danaa di faral di wax ne nit ku mën a doon luñ ko tagg luñ wax ci moom ak mbaax bu fekkee ne
yàlla jaarelewu ko fi muy jaarele nit yàlla yi ci ay nattu ba noppi ñu gis na mu ko muñe rek kooku mbaax gi ñuy wax ci moom des na. sëñ Sam Mbaye mii nag macha allah yàlla dafa dogal mu doon jëmm joo xam ne fa tabarakallah yàlla dafa dogal mu doon jëmm joo xam ne problème yi nit di dund ci àdduna yëpp daf ko dund mu sëriñ Sam waaye problème bu ci nekk it da ngay gis mu wane ci jikko joo xam ne da ngay xam ne lii jikkoy sang la li may wax nii nag ku ko jege woon rek man koo ko xam ci moom maanaam problème bu nitu simple di dund ci àdduna sëriñ Sam doon na ko dund ci àddunaam waaye lum ci traversé rek da ngay gis mu jëfe ci jëfin woo xam ne da ngay xam ne kii ku am lii ko amewul jikkoy sang mënu ko fi mu ne sëriñ Sam conférence yi mu daa dem di ko def fi biti réew gars yi mu ci daa àndal xeex yi ñu ko daa xeex mettital yi ñu ko daa coono yi ñu ko daa fi mu ne amu ci ñoom kenn koo xam ne man nga li ngay seq ak sëriñ Sam ci jëflante te du nekk jëflante bu rafet nga mën koo xam ci karamuk sëriñ Sam man cee xam ne moom lii jàppal na la wala nangam ki naam toog nañ ci conférence boo xam ne sëriñ Sam dafa wax ba noppi kenn ci ay nit jël kaddu ne day tabbi waxi sëriñ Sam ji nga xam ne bi mu waxee ba pare modérateur bi nga xam ne moo doon modéré conférence bi moom moo jëlaat kaddu gi delloo ko sëriñ Sam pour sëriñ Sam démentir loolu nga xam ne conférence bi mi ngi ko doon weddi ci sëriñ Sam te jàpp naa ne bu ko modérateur bi joxaatutoon kàddu gi jàpp naa ne dootu ko laajaat ndax loolu sëñ Sam loolu yëngalu ko macha allah nit la woon koo xam ne dafa yeggoon ci dimension muñ fa tabarakallah te it dafay lu jafe danaa di faral di wax ne sëñ Sam li ko yàlla defal yombul mooy sëñ Sam fa tabarakallah sëñ Sam allahu akbar xam nga boroom xam-xam bari waaye na boroom xam-xam booy dégg muy wax nga bëgg ko nga xam ne da ngay dégg kàddu rek bëgg ko mbaa nga séen ko muy wax nga séen ko rek gis ko bëgg ko loola bari na lu muy am lool fa tabarakallah waaye nag attention boo jaxasoog moom rek genn bëccëg daal di doyal ci moom bari na nit koy dégg rek sopp ko bëgg ko waaye boo jaxasoog moom genn bëccëg doyal ko moo tax danaa di faral di wax ne sëriñ Sam li muy wax nii ci bitti nit ñi di ko dégg mu rafet lool te neex lool ci xol di ay kaddu yu giddiwaate di kaddu yu jubalaate di ay kaddu yu sell sëriñ Sam kaddu maanaam mbaax googu muy wax nga di ko gis ci bitti maanaam lim denc ci mbaax moo ëpp fuuf mbaax gi nga xam ne mi ngi koy wax ci bitti maanaam lim dencoon ci jëflante bu rafet lim dencoon ci jikko yu baax moo gën fuuf moo ëpp fuuf gën a rafet fuuf li nga xam ne yaa ngi koy dégg ci làmmiñam moo tax sëriñ Sam biiram maanaam bitteem gi nit ñi doon gis biiram daf ko weddiwul te it bari na nit kuy wax ci xam-xam lool te bu ngeen jaxasoo da ngay yëg ne moom biiram day weddi bitteem waaw ndax da nga doon war a séentu ci moom ne lim lay wax ci bitti lépp moom lay dund ci biiram waaye bu ngeen jaxasoo da ngay gis ne li muy dund woote nag lim lay wax ci bitti sëriñ Sam nekkul woon foofu sëriñ Sam mi ngi woon fan moom mi ngi woon ci lim lay wax nga di ko dégg ci say nopp muy neex ci sa xol di la gindi loola boo demoon ba jaxasoog moom boo demee ba jaxasoog moom jëf ju ko gën a rafet ngay gis mu di ko jëflante kon xam naa ne ñu daaneele sunu kàddu rek ndax mel na waxtu waa ngi sori lool waaw xam naa ne macha allah li nga bind am na solo lool Mamadou Gaye ñu ngi lay ziyaara bu baax ndeysaan macha allah yaa ngi yaatal liggéey bi bu baax a baax Mamadou Gaye Sam foog naa ne moom la waaw moom ndeysaan way juróom wa sunu wëlër la woon lool suñ Cheikh Gaye kokki waaw cant yooyu ñu daa defal sëriñ Sam foofu ci sora dara ànd ak suñ maam Cheikh suñ Ibra Mbay suñ maam Aliou ak sëñ Ablaye Diop Sam moom it ñu ngi koy ziyaara te di ko nuyu lu bari bari di ko ñaanal yàlla mu dëgëral taxawaayam sëñ Pape Sall ca Ndakaaru waaw éducateur la woon de macha allah éducateur la woon formateur la woon moo sauvé it jeunesse bi yooyu yëpp dafa xam naa ne feeñ ndeysaan ci biir waxtaan bi
ndax li may wax ci éducateur la woon li ngay wax ni ci éducateur waaw xale yi may nettali nga xam ne tey ñu ngi ci dëkk bi ñoo xam ne amuñ sax même pas 20 ans ay 16 ans 17 ans 18 ans boo leen gisee ndeysaan seen colka yi boo leen gisee xemam leen dégg nga julli du leen raw ku ci jàkka jege sax da ngay dem di ko defee ci jàkka ja ay durus xasida la ñuy def dégg nga jàng alxuraan la ñuy liggéeyee dégg nga foo leen fekk ci lu baax ci xale boo xam ne yow sa deret dafa tàng xam ku ne xam na ne dereti ndaw dafa tàng dégg nga xam ne boo juddu woon te dajee woog sëñ Sam dëgg-dëgg mënoon ngaa doon keneen waaye yàlla defal la tawfeex nga judd rek commencé yow di digg kaseeti sëñ Sam ci rajo yi kaseeti sëñ Sam ci télévision yi kaseeti sëñ Sam ci réseaux sociaux yi kaseeti sëñ Sam ci internet bi ngay dem di salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu G3SM daayira génération soppe sëñ Sam ñoo leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal di ko sàkku ci yéen di nuyu suñu waxtaankat bi tey sëñ Mor Mbaye imam seen mbokk Mamadou Gaye Sam moo leen di nuyu bu baax leen ziyaara di jiital ci nuyu bi sëñ Jili Jaw Sam sëñ Abdoulaye Cissé Sam ak mboolem membre yi nekk ci groupe bi yëpp rek di kontaan bu baax a baax ci suñu gan gi daraloon waxtaan bi ñu ko doon sàkku ci moom mu mate ko lool te xam naa ni sax li duuf ci nag wi xajul si cin li te xam naa ni li mu bëggoon wax lépp waxtu wi tënk na ko mënu ko wax waaye daanaka li mu fi jukki rek solo si kenn xamul nu mu toll comme ni mu ko waxee ci biir waxam sëñ Sam géej la moom boo taxawee moom fii ba déwén wala fii ba àddinay tukki man ngay tànk rek du jeex kon lim ñu jot a jukki rek doy na dërs bu mat sëkk ndax nim tàmbale woon waxtaanam na inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu rek kon bu ñuy waxtaanee gaa yu baax suñu borom day wàccee yërmandem yàlla suñu borom wàccee yërmande ci daayira bi ak ci umma islamique bi yëpp ndax ki ñuy waxtaane umpalewul ñu ni yërmande suñu borom la woon ci kaw suuf sëñ Mor Mbaye imam ñoo ngi lay ziar di la jox suñu nuyoo di la wane suñu cofeel ci yow ndax bin la xamee xam naa ne xamuñu la sax bu baax ndax sa waxtaan rek dañ seetaan ci marché bi weesu rek waxtaan boo defoon ak waa Rafaahi TV ma seetaan ko ba mu jeex topp ko boobu laa la doog a gis ma sopp la bëgg la man Mamadou Gaye sopp naa la bëgg naa la ndax sëñ Sam tabaarakallaahu waaw waxtaan bi am na solo lool surtout fi ñu ko tëje muy sëñ Sam li nekkoon ci moom li muy wax nit ñi di ko dégg la nekkoon ci moom sax ëpp loolu ku mel ne sëriñ Maamun Ñang nga xam ni ku ne xam na ko ci yoonu murit ku ne xam na taxawaayam ak liggéeyam ci yoonu murit doon borom xam-xam sëñ Maamun Ñang ànd na ak sëñ Sam nee na ci lam nettali tukki Seydina Omar radiyallahu anhu moo doon wax naan bala ngaa xam nit ngeen ànd tukki sëñ Maamun Ñang nee na bi nga xamante si nii sëñ Sam traduire na téere sëñ Touba yooyu ay Masaalik ak ay téere yooyu rek ba nga xam si war nañ koo móol sëñ Abdoulaye wax ko ne ko comme ko yàgg a traduire il faut nga topp ko ba mu dem bitim réew ñu móol ko noonu ñu demee Maroc ñoom ñaar nee na bi ñu demee Maroc ñoom ñaar ñoo doon ànd ñoo doon tëdd ñoo doon nekkandoo ci hôtel ñoo doon defandoo lu bari daal moom ci boppam nee na mu gindikoo ci sëñ Sam ci ay jikko yoo xam si mus koo gis ci doomu aadama muy ci muñ gi nga doon wax muy ci woyof gi muy ci dëggu gi mu ni sëñ Sam li muy wax ci moom moo nekk ci moom lim lay won moo nekk ci moom amul dafa bu la wonee weex dafa weex amul wone weex fekk ñuul la wala wane xonk fekk dafa xonk fekk dafa verte déedéet lim la won rek loolu moo nekk ci moom kon loolu day dëggal li nga wax sànq ci jikkoom ak ci dëggu gi ak ci mbaax gi ak ci jëflante yi mu doon jëflante ak doomu aadama yi fa tabaarakallaahu mu di la gindi dégg nga di la jubal nga mujj gi yow amee éducation boo xam ne say parents yi nga nekkal ci biir kër gi dañuy xam ne yaa leen gën waaw fii na bari na xale yu nekk fii seen waajur yi xam nañ ne seen doom yi leen gën te sëñ Sam mi ko def ci ñoom te sëñ Sam mi ko def ci ñoom mosuñu koo gis maanaam bi sëñ Sam di génn àdduna sax ñoom fekkul ñu judd bi sëñ Sam di génn àdduna fekkul ñu judd wallahi te ñoom seeni baay sax xam nañ ne ñoo leen gën parce que ci colee seeni baay di sol ñoo xale yooyu ñemewuñ ko sol te dañuy door a sax mesure ñenn ñi mesure bi col yi seeni baay di sol ñoom ñemewuñ ko sol kàddu yi seeni waajur ñemee yëkkati ñoom ñemewuñ ko yëkkati te it li ñu nangu ci jaamu yàlla man ko ci njub seeni waajur yeggaguñ fa te ñoo leen jur nga xam ne da ngay jur doom ba noppi xool ko mu melo woo xam ne da lay wóor ne kii ni mu mel nii defoo ko ci moom
waaw ndax faaqidu shay'in la yu'ti nit ki lim amul mënu ko joxe te dalay wóor ne yow kii éducation bi nekk ci moom dalay